muy jëmm joo xamante ne nii saa yoo ko xoolee si gi xool sa bopp da ngay am kersa ndax da lay wóor ni moom lañ ko sant ma nga ca yow ko yaay naatable ba xam liñ la sant yaa ngi ci wala nekkoo ci ak lu la ci teene waaye moom jëmmam ci boppam ab soññukaay la woon boo xamante ne nii saa yoo ko gisee rek boo siggee xool sa bopp da nga am kersa bu baax a baax sa digg ak sa borom boo xamante ne ni kenn du la ko wax mooy ni mu tudd noonu la dunde tur yi jëmm ji moo ko firi damm bu mag boo xamante ne ni xel xalaatagut lu koy jàng ngir taxawaayam ci lislaam taxawaayam ci yoon wi ci ak mataleem mu doon misaal ca salaful ula luñ la doon wax ca mag ñi nga di ko nettali nga di ko nattable soo ko dundee xam ni loola lu mën a nekk la te jëmmum firi na ko ci ak ragal yàlla ci ak sàmm ci bari yërmaane bari njariñ taxaw fa ko suñ borom joxoñoon wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu ci dikk yoon wala aw loola ñëpp mën nañ koo seere lii sunu góor gu mag di wax rahmatullahi alayhi sëriñ Moxtar Jóob Cumb da daan wax ni su am néew tëddee la ca xel ya loolay dëgg sëriñ Abdu nag ñëpp maase nañ jàpp ci seeni xol ak seeni xel ni jaamu yàlla la bu nangu ak jaam ab jullit la bu rafetal ak jullitam taalibe bi Sëriñ Tuubaa bu ko gëm te doyloo ko ku yéene ñëpp jàmm la loolu keroog mu feeñee jamono tàmbali nit ñi di ko xam muy jaxasoog nit ñi ca jàngukaay ya ca sàkkukaayu barab sàkkukaayu xam-xam yi ba nii mu fi bàyyi ko xelam yu wenn la muy bëgg lu baax rekk di ko xeñtu loolu la ñëpp xam ci moom mouvement bii di wilaaya nag jaxasoo woon nañ ak moom jaxasoog biir ngir taxawaay yi nga xamante ne ni moo taxoon Serigne Cheikh Mbacke nas mbooloo mi te mooy dimbalante ci yoonu yàlla ak boole sunu bopp ak jàpp ci diine ju dëgër ji ci yoon woowu yi ci lañu xamante ci lañu jëflante ñu taxawaloon ci biir fàttali ko way daw lii ndax ñun ñaar rekk mooy sunu yitte saa yu ñu dajee ñaanal bokk yi dem waxtaane li nu seq ñun ñi fi des li nu seq dafa bari xajul ci benn jataay waaye saa yu ñu dasee jukki ca dara waxtaane ko ba ëllëg waaye ñaanal ñi dem moom day waru gar bisub ñaanu way dawlu yooyu ñuy def Sëriñ Abdourahman mi da caat amoon yitte ju kawe yoo xamante ne ni yéeme na ci ku ko dundul ak moom keroog bañ ko jëkkee taxawal mu dégg ko ñu nettali ko yitte ji ñu ñëw Daaru Muxti ca rajo ba wax fa li ñu bëgg ak yitte jiñ ci am ak yéene ji keroog la wax ne tàbbi naa ci seen mbooloo mi bokk naa ci ndax tool bii ngeen dal man mooy saab tool ci lay xëy di ci gont keroog booba ak tey nag gisuñu benn yoon boo xamante ne ni lii mënu waxoon gis nañ lu ko dindi lu dul ni yitte ja waxtu ci nekk day dolli ko amul menn at moo xamante ne ni daara yi mu yëlif njàngum alxuraan mi bu dikkee jàng nañ ci juróomi téeméeri kaamil wala juróom benn téeméer mbaa lu ko ëpp ci at mu jot te sàkkul sax ñu xam ko waxtu ci nekk day laaj ba xam bis bi ndax jàpp nañ ko wala jàpp guñ ko saa yu bis ba jàlleet mu ngi continuer di jëm demin loolu nag yitte la yoo xamante ni nii ñiñ koy defal amuñu benn intérêt saayir ci defal giñ leen koy defal buñ ciy séentu ndax tudde wuñ ko kenn ñaanu koy dawli rek lañ ko tudde
amoon ci yitte ju réeréy ba tax jàppe woon ko kenn ci ñun, jàppe woon ko sunu jëwriñ yi itam, defoon ko it référence muy ab royukaay, muy jëmm joo xamante ne nii saa yoo ko xoolee si ngi xool sa bopp da ngay am kersa, ndax da lay wóor ni moom lañ ko sant ma nga ca. yow ko yaay naatable ba xam liñ la sant yaa ngi ci wala nekkoo ci ak lu la ci teene, waaye moom jëmmam ci boppam ab soññukaay la woon boo xamante ne nii saa yoo ko gisee rek boo siggee xool sa bopp da nga am kersa bu baax a baax sa dikk ak sa borom, boo xamante ne ni kenn du la ko wax, waaye ay leçon morale la yoo xamante ne ni lisaanul xaal mooy wax ak yow. mu doon nit ku woyof koo xamante ne nii musta jéem a feeñ ci dara, musta nangoo doon dara. yoon wi Sëñ Tuubaa xàlloon di ko woote loolu la doon dund. Sëñ Saaliwu rahmatullahi alayhi dafa waxoon yoon wi nangu dem leen liggéey, acca leen nu liggéey, moom la yoon wi dund. te loolu jëmmam da ko firndeel. amul benn liggéey bi yàlla boo xamante ne nii mos nañ koy liggéey te du ni moog nit ñi ñoo ko ànd. bu dee dem ca tool ya mook nit ñi ñooy ànd dem ca tool ya, te la nit ñay def loola lay def. bu dee yëngutu yi ñuy yëngutu ci wàllu diine te baatub ndigal jib ci ba mu jógee mook nit ñaa koy def, ñoo koy ànd. ba ci mbalem Tuubaa mi rek ci ak manam gis nañ ko ay yoon yoo xamante ni mook mbooloo mu ñooy ànd mu yor bradoom. loolu nag woyof rek lay firndeel te doon li mu doon ci yoon wi ak taxawaay bii mu taxaw nga xamante ne ni kenn fekk ko ca. nit ku mën a muñ la itam, ku mën a muñ la lool ndax dégg ci ak dal gi ak wakkilu gi ci suñu borom soo ko gisee da ngay jàpp ni ku wér peleg la. te loolu yi ñuy wax ni nee nañ lu toll ci 20 fukki at ak nangam yoo xamante ne nii musul am bis boo xamante ni amul lu koy metti ci yaramam, waaye kenn du gis mu jàmbat ko, du feeñ itam ci ab yëngutoom. nit ku yaatu la itam, ku yaatu ku xajoo ñëpp, ndax mujjoon na ñëpp daw wuti ko ndax baax gi ak yërmande gi ak yiiwe gi ak yoonu dëgg wi nga xamante ne ni moom la soobu. xàmmewu ca kenn ak kenn nag, doon nit koo xamante nit ku mën a taxawal ci xettali nit su nekkee ci ay tartar. saa yu déggee nga jàmbat dara wala nga yëngutu boo xamante ni wóor na ko ni yëngutu boobu ak wér lalu ko, yitteem jëpp mi ngi ko jëmee rek ci sa wér gi yaram, moo xam lu mu laaj ci jëndu ordonnance ak yóbbu hôpital. loolu itam bokk na ci li nga xamante ne ni xam nañ ko ci moom, te seere la ci gën mooy nga seere loo xam. wa ma sahidna illa bima alimna. loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. nit ku tabe la itam ci àllam, ndax kenn ku ne xam na ni li ko doon dikkal dajalewu ko ci jaami yàlla yi rek la ko doon delloo. bi mu xamee ni suñ boroom moo ko jox loolu ca la ko delloowaat. wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna musta denc ci dara. ku lewet la itam, ndax du tooñ te du topp ak tooñ, te ku ko tooñ mu jéggal la. loolu nag lewet mënu ko weesu. te action yu bare bari jaar na fi sunu kanam ñun ñëpp nu maase fekke ko, muy ay toor yu jóg daanu ci kawam, waaye topp lu wut jàpp dara itam, day bàyyi rek te yàlla tax. di nit ku gore, di nit ku dégg ndigal. yooyu yëpp nit ñi mën nañ koo seere ci moom. di wax ni sun borom day bari la na lool, waaye Abdurahmaan mi day néew na ci jaami sun borom yi ci wet gi mu féete woon ci jàng ak jàngale. ndax bari na boroom xam-xam yu jëfe seen xam-xam yam ca képp, bari na boroom xam-xam itam yu xam ba pare di jàngale doon te jëfewuñ it waaye ñu ngay jàngale. waaye moom lim boole mooy xam ba pare xàmmee laa biir, mooy xam di xamle boole kook di jëfe li mu xam ba pare di ko jëfle ay nit. nga xamante ni aalim rabbaani la, di koo xamante ab soññakat la, ndax mboolem ñi nga xamante ni
ñoo ko daan yittewoo ku fa dem sa rendiw ak moom bu jógee ci jàkka ja lay doon wuy ci woote bi yàlla boobu yi te woote bi yàlla boobu yi kat bokk yi ñun ñëpp lan woo waaye moom boole woon na boppam ci ñëw war a wuy ji ba tax saa yu ñu noddee lam doon def lépp bàyyi na ko dem ca jàkka ja su demee ci jàkka ja ba noppi itam bokk yëpp daan nañ seere kaamil boo xam ne des na ko wàcc gannaaw julli limub xasida boo xamante ni dana ko joxe ak pas-pas ba mi àndal te lépp rek jëm ci yërmande yi bindeef yi nga xam ne la Sëñ Tuubaa doon wax ni bu ñu xasee ni allahu akbar nga dégg ak noddu déggatul lu ko gën a doon dëgg kon waratoo def dara lu dul déglu buñ ne laa ilaha illallah ci jàkk ja sëñ bi nee na defatoo lu gën a war julli kon wuy ji rekk ci sës gis ni moom dundaloon na ko dundal booba xamante ni ñun ñëpp war nañ ko ca roy bu baax a baax doon jàngale itam ci méthode boo xamante ni nii wax dëgg yàlla bokk na ci ñi ko gën a jëkk fent ci jamono te mooy jàngale moo xamante ni da koy firi ci ay kaset nga xamante ni nii soo xasee am téere bi am kaset bi mën ngaa toog jàngal sa bopp te mel ni itam moo la ko jàngal ndax sara bu leer la koy sara boo xamante ni nii soo ci jógee doo ca soxlawaat ku la cay expliquer dara ba bi kaset yi tàmbalee xew it carte mémoire yi di xew gis nañ ko yitte ji mu ci def ñun ñii def ñu daan yónnee ay kaset yu bari bu ko defee def na ko daan yónnee ndax ne dama bëgg ngeen tasaare ko ci mbooloo mi bi carte mémoire xewee ay carte mémoire yu bare bari la daan yëkkati andi ko ni dafa bëgg nu tasaare ko ci mbooloo mi doon nañu jàppale bu baax a baax ci saytu mbooloo mi ak dundal leen ci wàllu xam-xam ba gis nañ jàngale mi ni mu tasaaroo ci jumtukaay tasaare xam-xam yi ba kenn ku nekk foo mën a ne ak loo sori sori doonte xamoo jëmmam jonjoowuloo nit jariñ na la loolu lu am solo la loo xamante ni mat naa bàyyi xel su ko defee nag ñoo ngi koy ñaanal yërmaande suñ borom ak njëggalam di ñaanal itam njabootam gi mu fi bàyyi lam doon nisar ci njabootam di ko ci mébét yàlla na ko ci suñ borom wuutu defal ko ci lu kawe njortam te ab jaam du wàcc yàlla des rafet nañ njort bu baax a baax ci ni lim doon jëfal boromam te doon ko xeemem loo njabootam di leen ko wan di ko ànd ak ñoom di ci dund loola jàpp nañ bu baax a baax ni continuité rek moo am ma nansakh min ayatin aw nunshiha naati bi xayrin minha aw misliha alam taalam an allaha ala kulli shay'in qadir nuy wettali ko yàlla rek mi nga xamante ne nii moo ko fi indi woon ci coobareem di ko sant bu baax a baax itam di ko gërëm bi nga xamante ne nii suñ boroom moo ko fi jëlewaat ci coobareem te yàlla lim def sañ na ko waaye sant yàlla rek la ñuy def te fas yéene laxasaayu nag takkaayu doon wenn say fas ko yéene wóotu ndax taxaw waaye bi mu taxawoon bu ràññiku la te formé na ay nit nag yu bare yoo xamante ni nii mënuñoo wecc jëmmam de waaye mënees na leen a jàppe jëmmam ndax ku daan faral di dem ci jullikaayam boobu yi muy jàkkam ji da nga fekk ni moom ca sàppe sa la daan nekk kon amoon na nit ñoo xamante ne ni taxawu na leen ba wóolu leen man leen a bàyyi ñuy jiite mu ne ci biir sàppe sa te loolu ay centaine de personnes la ci formé ndax bam tàmbalee yëngutu ci jàng ak jàngale yàgg na yàlla na nu ko yàlla fayal noo ngi masaw umma islam yi bépp ndax wettal la woon wettalu biir wa rufqatun wa huwa ixwanun lahum himamun ma al wafa'i bi sidqi bil uxwati doonte barab yi sori woon nañ jëmm yi soriwante woon nañ waaye ruu yi daañ jojjoo daana wettal lu bare bari ci ay nit yoo xamante ni doon nañ ko wettalikoo wettalu xol doon nañ ko wettalikoo itam ci nekkam ci kaw suuf gi ndax njariñam lu yaatu rawatina nag mouvement bii nga xamante ni
mooy wilaaya. noonu amuñu ak payam koy bàyyi ak suñu borom mi nga xamante ne nii moo taxoon muy liggéey. te sëñ Abdou moom xamoon na ne bis bi dana ñëw xala kulli xaalin ba taxoon na mboolem yëngutoom yëpp ci yitte jooju rek la ko jëmale woon. la borom Daarul Muxti doon wax nag loolu moom dund na ko te ñun ñëpp itam foofu lañ na foo waxoon ne fexeel boo la kenn gën a rafet ay rëdd ndax àdduna lu mu yàgg-yàgg ci ay rëdd rek lay mujj. fexeel nag boo la kenn gën a rafet ay rëdd te ay rëdd yi mooy fii la ganee jamono fii la nekkoon fii lañ ko rob fa tabaarakallah rëddam yëpp rafet na. rahmanu fi abadin